dal leen ak jàmm tali bi defatina njombe tali bi defatina musiba tali bi nag reyatina doomu aadama yi Sénégal yéenekaay bi ne naka nouveau drame sur la route nag yéenekaay bi ne bus à vitesse mortelle bus yi naka vitesse mortelle bi nga xamante ni moom la ñu amee loolee naka tax na ba niki démb beneen accident amaat foofee nag ci diwaanug Louga yéenekaay bi ne naka gën caa néew ñaar fukki doomu aadama ak ñeent ñàkk nañ seenu bakkan am ñu bëri ñoo xamante ni ci amee nañ ci ay gaañu-gaañu yéenekaay bi ne lu ci gën a doy waar moo di ay tuut tànk ci la ñu bokk yéenekaay bi naka di ci yokku naan nag ci jamono joojee nag ay xale yu doon jooy naka ci jamono joojee kenn mu ne su ko muñ ndax na méttee yéenekaay bi ne ñu koy xëy yeggee libération di gën a xóotal te naan bi moom terrible na yéeme na jéggi na dayo foo ko natt rek weesu na ko ndax accident boobu nga xamante ne am na dëkki démb foofee ca Ngën Saar naka lu ñu loog ñaar fukki doomi aadama ak ñeent ñàkk nañ seen bakkan ñaar fukk ak ñaar yi naka ñoom si saa si la ñu ñàkkee seenu bakkan ñeent ñi naka si ñoom ay xale lañu dañoo décédé gannaaw bi nga xamante ni si ñu ngi leen di yóbbu ca l'hôpital 43 blessés ñoo si am naka yéenekaay bi nee na accident bi méttiwaay bi foo ko natt weesu na ko gannaaw nag bu ñu ñàkkee seenu bakkan ci boobu la accident ab yéenekaay bi di libération nee na chauffeur bi la mu doon daw moo bëri ba noppi naka mënutoon a contrôler oto bi te booba mu ngi taw yéenekaay bi ne dafa saaraan mbëkk ab garab laataa nag muy def ay tonneau loole nag mooy yéeme ci mbir mi Antoine Diome ci biir yéenekaay bi nee nag ñu ngi koy naqalu bu baax a baax waaye itam surnombre bi nga xamante ni si moom la bis yu nekkee moo jéggi dayo 76 passagers ñoo ñëkkoon ci bis bi loolee tax nag yéenekaay bi nee na accident bi métti ba yeggi ci lool tribune yéenekaay ne accident boobee nag bu ci amee ñu ci ñàkk seen bakkan ba mu bari lool lenn rek moo ko waral te moo di surcharge bi excès de vitesse maanaam daw xel yi nga xamante ni si ñu ngi koy daw ci tali bi yéenekaay bi nag moo ngi nettali mbir ma na mu demee ak na mu méttee yéenekaay bi di Walfadjri ne 24 morts carnage sans frein yoon bi nag boo xamante ni booy xool naka frein amatu ca salde kas localité yooyu naka ñoo gën a métti ci accident yi nga xamante ni ñoo am ci réew mi état bu Sénégal moo ngay dal ci ñi nga xamante ni si moo di propriétaire oto yi borom oto yi ak nañu nga xamante ni si noonu la ñuy liggéey Antoine Diome ñaawlu na ko naqar na ko bu baax a baax enquête yéene kaay ne beneen jome beneen na musiba boo xamante ni dalaat na ci kaw réew Sénégal foofee ca Ngën Saar accident boobee naka def na 24 morts ak ay ñoo xamante ni si am nañ ci ay gaañu-gaañu bëri yéene kaay bi moo ngay nettali ni accident bi demee nee na nag oto bi la mu doon daw dafa bëri ba noppi nag doon daw ci ab taw loolee nag moo tax mu saaraan laataa muy mbëkk ab garab bu daal dee gaañ ñu bëree bëri yéenekaay bi ne te 24 morts yooyu nag jàppaleen téré ci xam nañu seen borom état bu Sénégal nag la mu xamle moo dina taxaw ba jàppaleen ñi nga xamante ni si ñoo di amee jafe-jafe 24 morts 52 blessés Ngën Saar beneen hécatombe boo xamante ni nemmeeku nañ ko ci tali bi gannaaw musiba bi amoon ca 6 kilos ca Sàkkal en début d'année yéenekaay bi ne na beneen ñëw na doolee ko seen kaw mu dee ñett nag surcharge de mort yéenekaay bi de bés bi ne lu munti xew nag surcharge yi nag moo ngi bëgg a jeexal nit ñi nee na lu mu gën tuuti nag 24 morts yoo xamante nemmeeku nañ ko foofee ca 6 kilos ak fi nga xamante ni si moo di ca Sàkkal ministre de l'intérieur naka mu joxañ baaraamu tuuma moo di surcharge ndax 76 passagers yi nekkoon ci oto bi nag te waroon a def rek 60 yéenekaay bi nee na mu ngi koy nettali ñe 23 mesures yi nga xamante ni si tegoon nañ ko ngir xeex yooyu l'accident évaluation boobu ni waroon ko def niki weeru mai bi ñu dal dee génn waaye mu mel ni naka fourage dal di xëddeen Le Soleil yéenekaay ne dérapage fatal maanaam saaraan goo xamante ni kenn mu ne su ko gis naka loolee moo sooke boobule accident bi nga xamante ni si ñaar fukki doomi aadama ak ñeent ñàkk nañ seenu bakkan yéenekaay bi di yor nee na nag les morts sans pile ñu ngay tegaloo sous magistère Macky Sall yéenekaay bi ne nag le Sénégal rattrapé par les 12 ans d'échec de Macky Sall bu saa si tembe ñoo ngi wéy di dund ay accident ay immigration clandestine ak répression imputatoire yoo xamante ni si ñoo koy jëmale si manifestation yi yéenekaay bi xëy naa lim naka yooyee jafe-jafe yëpp naka xëy ko becc ci xatam bu njëkk ci jamono joojee moom Barça wala Barça xëtee mooy quotidien nee na ñoom ñoo ngay nettali nag ab voyage boo xamante ni si metti na lañu caay dund ñoom itam ñu bëri ñoo ngi si ñàkk seenu bakkan ci Sénégal ay waay Sénégal li fi ñàkk si bakkan bëri na